السلام عليكم ورحمة الله وسنغال معلن دنيا دي لنسيار نان بالحق تدين بالحق دي وخرك يالنا جام نيوار سي ريومي يالنا جام نيوار سي ريومي يالنا جام نيوار سي ريومي اك سي بيب ميو ريو جوليت دي مساو ني سي بلاسي دي نيانال ني سي نياك سين بكان يالا ييرم لين تا جيغال لين دي وخ رك نداو ييب لاي وخ ان شاء الله كوسي ياو رك ناغي ديف بسم الله الرحمن الرحيم جوروم فك يون gagnan yalla mo musul ñu ci bép non inshallah bép non bu nek ci ginnaw li rek ngeen ñaan yalla yalla na saxal ay pexem inshallah te yalla mom may nañu julit ñun gannaay gi nga xamantene ko kenn am ko muy ñaan ndax julit bi ñaan moy gannaayam inshallah do wax rek inshallah aji sar dina am tawat gu doy war gu ko dikkel kep ki mbokam bu démé ba yegni lolu dal naka dan ko wutal ten bu teuh ten bi nga xamantene dafa teuh moy dan ko xass bo mu gas bo mu xoot te gennewul ndox ñu duggal ko ci ñu sang ko ci bir janaba jurom ñaar yoon insha allah buñ ko genné dina wër ci katan yalla di ñaan yalla rek ku ko jot nga partager ko ba ñom ñu jot ci insha allah ndax aji sar ndaysan jigen bu matadi la jigen la comme yenen jigen ni ci katan yalla sœur la sœuru ñepp la ma sha allah bu ni duj baram ñi ko duggal ci li la ñu duj baram ndaysan ndax jigen ñepp xamna fi xelam yam ñepp xamna jigen ak xaliss ñepp xamna jamono ji nu mu jaxaso budé mom lañu def lool mu def ko ñu japp ni rek mom naysan dafa matadi inshallah ndax té kenn matul inshallah ñu jéggal ko rek té fexé inshallah bu ko tawat gi dalé ñu fexé mu dégg li ma wax inshallah ñu def ko non maka waxé dana am wër su katan yalla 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 sam ko yalla yalla ar len sunu president Ousmane Sonko ci katan yalla dañ ko ñaanal gudd fan ak wër ci katan yalla inshallah mom avenir Senegal la avenir Afrique la avenir noir la ci katan yalla yalla ko yalla sam ba yeneem gi mu am ci rew mi yépp ci katan yalla yalla motali ko ñepp fekk ko ci katan yalla li yalla na fi gej yalla na fi gej yalla na fi gej yalla na fi gej Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar yalla yalla defal ñepp jamm ci katan yalla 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 defal ñepp di len fatali rek inshallah ngeen bay yaq bi ndax fi ngeen yaq yépp ay sénégalais ñoo fay liggéey té liñ leen defay fofu lañ doon joxe ci dépenses loolu itim il faut ñun ñukay bayyi xel inshallah bu ñu méré timit ñu jital suñu xel ci katan yalla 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 defal ñepp jamm ci katan yalla président Macky Sall ci katan yalla yalla naka yalla jubal yalla naka yalla jubandi yalla naka yalla ñital ci katan yalla yenen yalla mussel ci ay lorangem ci katan yalla yalla defal ñepp jamm assalamu alaykum wa rahmatullah